bismillah ci ëttu yëglekaay yéeg yéenekaay yi di Xibaar TV point com seen bokk seen xarit Cheikh Beye moo ñëw di fasal di ci ëttu yëglekaay yéeg yéenekaay yi tey nag le jeudi 7 mars ci atum 2024 bi nga xam ne moom la ñu nekk bokk na ci li nga xam ne moom moo ci gën a fës di daal course hippique bu Sénégal daal moom date bi nga xam ne date woon nañ ko copte bi nga xam ne copte woon nañ ko ne le 10 danañ dawal bërki démb ñu amaloon réunion boo xam ne ca la toll ngir jaarama réunion ba guddee ba àgg ci lool li waraloon loolee nag mooy daal amoon na saxal bëggoon a dawal ci dimanche bi nga xam ne moom la ñu dëgmal waaye dimanche boobu faagaagaloon na bu doon luy dund mën a bakkan ba dem na deena wett dimanche boobu kenn du ci dawal kenn xalaatu cee dawal ki nga xam ne moom moo distribué loolu xamal loolu mooy président bi nga xam ne moom moo fi nekk TCNG course hippique bu Sénégal di président Lamine Diop moom Lamine Diop boomee la nga xam ne moom la def mboolem ñi yëngu ci course hippique bu Sénégal ñooñee ñëpp rafetlu nañ ko ndax daal li waral loole daal mooy ki nga xam ne moom moo nekkoon ci bopp CNG bu course hippique bu Sénégal fukki at ak ñaar di 12 ans moom moomee di président Cheikh Tidiane Niang moom moo wàcc liggéey kañ la ko def démb la ko def bi mu di jotee ba toftal ay simili en tout cas li wér te wóor moom xol yëpp tooy nañ fépp foo xam ne dañ fay waxtaane fas rek ñoom ñooñee tey waxtaanuñ dara lu dul baaxut Cheikh président Cheikh Tidiane Niang mi nga xam ne moom moo fi nekkoon démb ak bërki démb li nga xam ne nag moom moo tax nit ñëpp àndandoo sëngéem di ko jooy ñoom daal wax nañ ne koo xam ne nit ko amoon disponibilité waaye nit ku wooy fan toy la nit ko baaxoon dëkk la bokkoon na daal ci li nga xam ne moom lañ gën a nemmeeku ci moom page 17 ak 14 ak 12 li nga xam ne wax nañ ko daal nee nañ daal soxla si doomu aadama daana ko yàggal ci àll ba àgg ci lool moom Cheikh Tidiane Niang en tout cas li wér te wóor moom dem na waaye naqar la fi bàyyi dëgg ak ay jooy rangooj yoo xam ne kenn xamul kañ lay fer li wér te wóor moom en tout cas li wér te wóor moom ñu ngi wax ne daal tey ji daal dañ koy denc ci bu 15 heures jotee ca fi nga xam ne moom moo di cimetière musulman yu Yoff fa lañ koy denc dëj bi nag kañ lañ koy amal buñ ko dencee ba pare ci la ñuy wax kañ la ñuy amal dëj bi fii la ñu yemandi bàyyi bonne continuation à vous Dakar. suba jekk nañu jóg nañu pour les 3 ans yi jóg nañu Lam Toro moo génn deuxième position xare moo fa ne gars yi ci des nag ram moom ñee la ñuy def njiitum golo wante doomu Guyaar ñoo na ci kaw ki nga xamante ni mooy Lam Toro ni ko yokkal li ngay def doomu Calvos doomu Soleil de Minuit Calvos best art médecin machiavélique Mr Prospector Raisin native danseur Soleil de Minuit John Quad Shadazuel Nozon danseur troisième position se passe bien nga xamante ni moo fa ne moom mooy Fatima ou bien Mampenda waaye Cheikh Wade Lam Toro moo génn ànd ak doomu Guyaar ñu war a daw 1650 mètres kabaru bi nga xamante ni mooy seen TV wante ba léegi Lam Toro moo génn ànd ak doomu Guyaar. ba léegi Lam Toro moo génn ànd ak ndaw kursu Sarr Ibrahima Sarr moo jiital fas yi deuxième position bi Lam Toro génn na doomu Guyaar deuxième position troisième position xare quatrième position nekk Mampenda waaye ki nga xam ne moo jiital fas yi ba léegi moo di Ibrahima Sarr waaye ba tey Lam Toro moo génn la format ànd ak doomu Guyaar ñu ngi noonu tournoi professeur Sakhir Thiam bi la format. jërëjëf ki nga xamante ni moom moo jiital fas yi wax nga ko moom mooy Serif wante doomu Guyaar génn na ngañ mu ndaw moo ko war deuxième position Lam Toro l'international Mondiaye Gadiaga moo ko war troisième position Mampenda Soudé moo ko war xarit ñëw na ki nga xamante ni aussi moom mooy doomu Guyaar Lam Toro jàpp na doomu Guyaar dawal nañu ki nga xamante ni moom mooy Mampenda dawal nañu xare wante am na fas wu nu dawal mu ñëw ki nga xamante ni moom moo ko war moom mooy moom mooy Zoké Abdourahim bi ñu naan ko Damel Daagu Demba moo génn Damel Daagu Demba moo génn doomu Texas Rans la bis Rans dan time dan xel dan sig nozon danseur course bi lamber na Damel Daagu Demba moo génn deuxième position doomu Guyaar non Mampenda bu Omar Bawo Senior Damel Daagu Demba ngi nii di ñëw course nday lamber na lii la naan course bu lamber favori bi tey mu ngi troisième position te tekk seegunu Damel Daagu Demba ngi nii Alassane ki nga xamante ni moo ko war moom mooy Serigne Adi Seck Damel Daagu Demba Serigne Adi Seck moom moo ko war première Damel Daagu Demba deuxième Mampenda troisième Serif quatrième Jëf Jël